bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ñu ñëwaat àndaat ak yéen ci riwaaya warsh darsu yooy weesu woon doon nañ ci leeral li ñuy wax almudu te mooy madd yi waxoon nañ am na juróom benn madd yoo xam ni bëgg nañ koo leeral ci bunt bi ñeenti madd yi jotoon nañ koo leeral mooy madd yi nga xam ni hamza moo leen di waral tey nag dañuy ñëw ci ñaari madd yi nga xam ni moo ci des te mooy madd yi nga xam ni sukkuun moo leen di waral bi ci njëkk moo di maddul laazim sukkuun moo koy waral bi ci topp mooy al maddu al aaridu lis sukkuun boobu tamit sukkuun moo koy waral yu njëkki al maddul laazim nu ko sukkuun di warale soo koy taarif da nga naan mooy bépp xarafu madd boo xam ni sukkuun dafa ñëw topp ca ginnaawam te sukkoon boobu di sukkoon boo xam ne bu taqoo ak moom la du tàqalikoo ak moom mukk moo xam da ngay continuer ci njàng mi moo xam da ngay taxaw noonu la ñuy xamlee maddul laazim xarafu madd boobu nag moo xam alif la moo xam waaw la moo xam yaa la saa su ñëwee sukkoon topp ca te sukkoon boobu di sukkoon bu sax ànd ak baat bi du tàqalikoo ak mukk du tàqalikoo ak moom mukk loolu mooy maddul laazim nag dafa am ay xaaj am na ñaari xaaj bu ci nekk da nga koy xaajaat ñaar maanaam am na lu ñuy wax laazim kalimi am lu ñuy wax laazim xarfi laazim kalimi mooy maddul laazim boo xam ne ci baat la nekk laazim xarfi mooy maddul laazim boo xam ne ci xaraf la nekk noonu ma ko taarifee noonu dana ñëw ci baat dana ñëw ci araf benn bu ci nekk nag ñoom ñaar am na musaqal am na muxaffaf danga naan kalimi musaqal ni kalimi muxaffaf ni xarfi musaqal ni xarfi muxaffaf loolu dana gën a leer incha allah suñ demee ci téere bii nga xam ni moo di tuxfatul atfal ca buntu ba ca mujj laazim kalimi boo xam ne ci baat la nekk boo xam pare musaqal la bu ñu waxee musaqal mooy loo xam ne dafa am sadda waaw dañ cee boole ñaari xaraf mooy loolu mooy lu mel ne assaaxa wala attaamma waaw wala lu mel ne alxaaqa yooyu laazim la musaqal mooy laazim boo xam dafa am sadda dafa ñëw ci ginnaaw alif gi sukkoon googu mooy sadda gi ndax sadda foo ko fekk sukkoon la su boobaa loolu la ñuy tudde laazim musaqal laazim muxaffaf nag mooy boo xam ne amul shidda mooy lu mel ne baat bii di wa mahyaay ci njànginu imam qaaluun waaw loolu laazim la wala lu mel ne al aana ci njànginu imam Hafs yooyu yëpp ay maddul laazim la mooy bu fekkee ni comme ni ma ko leerale woon léegi rek maddul laazim xarafu madd dafa ñëw sukkoon topp ca sukkoon ba di sukkoon bu taqaw ak moom te du tàqalikoo ak moom mukk waaw wa mahyaay loolu maddul laazim la ndax alif bi dafa ñëw sukkoon topp ca te sukkoon ci baat la bokk du tàqalikoo ak moom mukk bu dee misaalum xarfi musaqal mooy lu mel ne alif laam miim lu tax ñu tudd ko xarf yi mooy maddul laazim gi ci xaraf bi la nekk lu tax ñu tudd ko musaqal mooy dafa am shidda ndax boo nee laam miim la daanoo nga teg ci miim gi ba noppi muy ñaari miim loolu mooy indi shadda gi kon da nga naan alif laam miim boobu mooy xarf yi musaqal taasim miim ba tey noonu la mel xarf yi musaqal la ndax laazim gi ci xaraf la nekk shadda gi moo tax ñu tudd ko musaqal bu dee mu xafaf nag mooy beneen boo xam ne amul shadda mooy lu mel ne nga ni xaa miim diggante xaa kese la ak miim wala lu mel ne nga ni nuun wal qalam wala lu mel ne nga ni qaaf wala lu mel ne nga ni sood yooyu xarf yi la ndax maddul laazim dafa nekk ci xarf yi ci xaraf ba pare kenn shadda woo ko ñu tudde ko xarf yi mu xafaf baat yi may bëgg a wax tamit am na maddul laazim moom nag ci cosaan bu du woon a njàngu wars doo ci gis maddul laazim waaye dafa am lu waral ak coppiku gu ci am ba mu tax mu doon maddul laazim su boobaa tamit da nga koy xëcc maddul laazim comme niñ koy xëccee ci yeneen baat yi mooy lu mel ne bi nga ne sawaun alayhim wala nga ni sawaun alayhim andartahum am lam
diggante anzartahumu foofu maddu lazim la ndax da ngay xool rek sukkoon gi te mooy nuun gi nuun googu nga gis nga xam dañ ko war a ixfa dafa ñëw ci ginnaaw alif te ci baat bi la bokk duñ tàqale kooku moom mukk kon maddu lazim la waaye lu mel ne nga ni jaa amruna la woon waaye dañ la wax ni ñaari baat yi ñaari hamza yi buñ sësoo dañoo soppi benn bi alif mu xëcc kon soppile ko na xarfu madd te amruna miim gi dañ ko maa sukkoon kon sukkoon ñëw na ginnaaw alif maddu lazim la wala lu mel ne bi nga naan in kuntum sadiqin foofu tamit da nga koy xëcc maddu lazim ndax nuun googu dafa sukkoon ñëw ci ginnaaw yaa alif gi mu ñëw dañ koo soppi yaa da nga koy wax da nga naan in kuntum sadiqin in su boobaa nag day soppali ko maddu lazim da nga koy xëcc 7 xarakaat ba tey noonu la bi nga naan minan nisaa illa ma malakat waaw ndax illaa nga koy jànge te boo ko bu fekkee ni alif googu nga xam ne beneen hamza gi mooy illaa gi soppaliku na yaa rek day doon maddu lazim kilmi mu thaqal ndax sedd gi day ñëw ndax yaa dafa ñëw sukkoon topp ci ginnaaw te sukkoon boobu du tàqale ko moom mukk te mooy sadda gi kon su boobaa da nga koy xëcc maddu lazim baat yooyu li ko def maddu lazim mooy coppiku gi ci am waaye ba tey da nga koy xëcc maddu lazim bu dee xaraf yi tamit maddu lazim yi nga xam dafa nekk ci xaraf mooy araf yi nga xam day tàmbali saar yi léegi la lu mel ne ay alif lam mim ay kaaf ha ya ayn saad ay xaamim ayn sin qaaf wala lu mel ne taasin yooyu tamit am na ay tàqale yoo xam ni buñ demee ba ca darsu ba mujj ca téere bi nga xam ne moo di tuhfatul atfal da nga fa gis muy wax aqsaamul maddi lazim dana ko leeral ba mu gën a leer lu tax leeral yooyu mooy dafa am xaraf yooyu yoo xam ne dafa am maddu lazim am ci yoo xam ne amul maddu lazim waaw lu mel ne hee wala yee wala hee amul maddu lazim yi ci am maddu lazim dana ko leeral foofu ba mu leer waaye yi ci am maddu lazim boo ci extrait xamal ne da nga koy xëcc 7 xarakaat ñu joxe ci misaal mooy lu mel ne kaaf hee yee ayn saad waaw wala lu mel ne xaamim ayn siin qaaf noonu lañ koy jànge mooy bépp xaraf boo xam ne gis nga ci rek mu am mandarga guy wane ni madd la su boobaa comme ni nga gisee ñuy bind nuun madd googu ñu cee teg wala xaaf wala saat yooyu yëpp da nga koy xëcc maddu lazim 7 xarakaat jàngkat yëpp ñoo ci dëppoo ayin gi nag am na ak wuute ayin googu ñu wax léegi ci kaaf ha ya ayn saat wala gi nekk ci xaamim ayn siin qaaf am na ak wuute gi mooy am nañu wax ne dañ koy xëcc 4 xarakaat am ñoo xam ne 7 lañ wax boole kook ay mbokkam yi ci kaw waaye bi ci gën a wér nag mooy nga xëcc ko 7 xarakaat comme ay mbokkam loolu moo ci gën a wér waaw ndax ba téere bu la wax ni am na wuute rek danaan la bi ci gën a wér nag giñ gën a taamu mooy nga xëcc ko 7 xarakaat comme yi ñuy xëcc yenn xaraf yi di nga xam ne mooy maddu lazim 7 xarakaat bu dee baat bi nga xam ne nag moo di alaana moom mi ngi ñëw ñaari yoon ci alquran ñaari yëpp suratu yunus alaana wa qad kuntum bihi tasta'jiluun ak alaana wa qad asayt baat bi nag warsu moo koy jànge noonu alaana waaye xafsu moom da koy jànge al aana su ko defee mu leer naa ñi nga xam ni maddu lazim bi mi ngi ci maddu lazim bi mooy aal gi ndax xarfu madd dafa ñëw sukkoon topp ci mooy àll gi te ci benn baat lañ nekk te duñ tàqalikoo mu ko waslan wa waqfan booy taxaw ak booy kon ne yëpp kon maddu lazim la xafsu moom leer na fa naññi moom da koy xëcc 7 xarakaat léegi nag warsh nag moom nan la koy jànge ndax dafa soppeeku waaw baat bi dafa soppeeku li ko soppi mooy naqlu moo ko soppi waaw aala woon su ko defee mu daal di jël mask ak aagu mujj gi jox ko laam gi muy la su ko defee nag mu jële fa hamza gi mu wax laana waaw kon maddu lazim boobu comme dafa soppeeku
warsh ñaari anam la ca am maanaam nga xëcc ko 7 xarakaat jàppe ni maddul lazim la ba tey, wala nga bañ koo xëcc 7 xarakaat jàpp ni comme baat bi dafa soppeeku maddul lazim bi jóge na fi. ñaar yooyu moo ci am, maanaam nga bañ ko nga xëcc ko wala nga bañ koo xëcc, nga xëcc ko 7 xarakaat wala nga xëcc ko xarakatay ni. waaw loolu moo ciy àtte ci maddul lazim bi. waxoon nañ tamit am na maddul badal ci biir ba tey, ndax aana gu mujj gi maddul badal la. da nga ni a laa googu fi mu toll noonu maddul badal la, moom tamit li ko def badal ba tey naqlu moo ko def laa ba tey, waaye a la woon. boobu tamit waxoon nañ ci li ñu waxoon mooy dafa bokk ci juróom-ñaari baat yi nga xam ni warsh da koo settee ci maddul badal. kon bu ñu doon misaal li ñu koy jànge da nga naan a laana, waaw a laana bañ a xëcc benn, ndax bee wax nañ duñ ko xëcc ndax dañ ko settee. bii nee naa la léegi am na ñaari anam, bu la neexee xëcc bu la neexee bañ a xëcc. wala nga ni alaana wa qad kuntum, waaw loolu moo ci àtte baat bii di alaana. kon ñu ñëw